mooy yàlla suñu borom dafa ñëw wax li nga xam ne moom mooy tariqa dimniyan ci biir alquranul karim ni ñu koy jëfandikoo ndax tariqa moom mooy lan ci taarif bi tasawuf moom comme tariqa rek moom lay joxe tariqa en fait tasawuf yàlla suñu borom da ko tudd dimniyan ci biir alquranul karim ndax mooy lan mooy nit ki fexe ba tekki ci boppam lépp loo xam ne gàkk-gàkk la lépp loo xam ne aussi tamit tilim-tilim la bu la mën a doxanteeg sa digganteeg yàlla suñu borom mais aussi tamit nga jéem a takkaayoo li nga xam ne moom mooy garaat yu tedd yi garaat yu màgg yi te yàlla suñu borom dañu fi indi pour ñu nekk ay nit yoo xam ne kaamil lañu pour ñu doon nit ñu parfait mënul nekk mais pour nga jéem a jógee ci wàllu nit gi nga doon nga jëm ci beneen kii ba mën a sut malaaka ba gën a foor malaaka gën a aussi tamit li nga xam ne gën a mooy raw malaaka ci jaamu bi nga xam ne moom lay jaamu yàlla suñu borom ndax yàlla suñu borom dafa bind doomu aadama bind nag soo xoolee alquran bu mu jeex mu ngi commencé ci suratul baqara non soo xoolee alquran mu ngi commencé ci suratul baqara mais tamit nga xool li nga xam ne mooy suratul naas yi moom moo jeexal saar bi léegi nag mu ngi commencé ci nag yegg ci jeexee ci li nga xam ne moom mooy naas yi mooy minal jinnati wan naas yi kon nit ki li ci diggante bi li nga xam ne moo ëmb alquran bi loolu noonu benn jàngat la bu ci nit ki war a mën a jàngat mooy dañu la indi nga nekk nit ku niti soo jaamuwul yàlla toppatoo yàlla defoo ko ni mu waree su boobaa mën nga mujje ba mel ni nag wala nga gën a yées sax nag mooy ulaayka kal an'aami bal humu addal mais nag yàlla suñu borom indi sama batterie bi moom moo am problème moom moo commencé vite yàlla suñu borom indi la pour nga daal di sut li nga xam ne moom mooy malaaka sut malaaka boobu nag nan nga ko mën a amee moom mooy dégg alquran topp ndigalal alquran ndax li nga xam ne moo la mën a permettre pour nga mën a sut malaaka moom mooy jëfandikoo xeetu muraaxaba mooy di bàyyi xel yàlla suñu borom mais tamit nga am sidqu alquran wax na inna allah yàlla suñu borom mu ngi tagg toujours saadixiina ya nga jéem a ràngoo li nga xam ne mooy muhsin nga jéem a ràngoo aussi tamit li nga xam ne moom mooy muttaqi nga jéem a ràngoo li nga xam ne moom mooy xaanit nga jéem a ràngoo li nga xam ne moom mooy abid nga jéem a ràngoo aussi tamit li nga xam ne moom mooy naasik garaat yooyu nag yàlla suñu borom andiwu ko rek ci alquranul karim ci ay nen ndax innal muslimina wal muslimaati wal muminina wal muminaati wal xaanitina wal xaanitaat ba aaya bi jeex yooyu ay garaat la garaat yooyu nag lay mutasawif bi di jéem a dund moom mooy nga dindi sa xel lépp loo xam ne dalay gàllankoor lu dul yàlla suñu borom nga jublu yàlla suñu borom mais aussi tamit jàkkaarloog yàlla suñu borom pour jaamu ko loolu moom mooy tasawuf mooy alquran ju ñuy dund la mais aussi tamit li nga xam ne mooy diine bu ñuy dund la ndax diine indiwul la fi pour nga ñëw rek yem ci mbir yu terre à terre yi yàlla dafa bëgg nga bokk ci xaanit ya yàlla dafa bëgg nga bokk ci taib ya yàlla dafa bëgg nga bokk ci muhsin ya bëgg nga bokk ci siddiqiina ya bëgg nga bokk ci saadiqiina ya bëgg nga bokk aussi tamit ci saalihiina ya te yooyu yëpp ay garaat la yoo xam ne alquranul karim tudd na ko yow mi nga xam ne yaay góorgóorlu nag di jaamu yàlla bi ngay jaamu yàlla di ko dund di dundal tarixa di def ay awraat di zikkar te zikkar ñëw na ci alquran lépp ñëw na ci alquran kon loolu noonu moom moo wane ne ma ne alquranul karim moom moo ko mentionné mais tuddul moowu li nga xam ne moom mooy tasawuf ndax tasawuf doo ko baatu suufi wala tasawuf doo ko fekk ci biir alquran comme ni nga xamee ne baatu salaf wala salafi wala tasalluf doo ko fekk ci biir alquran te pourtant am na ñu naan ñoom ay salafi lan ñun ñooy salafi lan moo tax nga ne ñooy salafi mooy da ngay jéem a dund li nga xam ne moom la yonent bi daan dund loolu la saxaaba yi doon dund
mais lan mooy tasawuf mooy yow tamit da ngay ñëw pour jéem a dund li nga xam ne moom la doon yonante bi sallallahu alayhi wa sallam di dund ci bàyyanteeg yàlla xel mais aussi tamit di am sidqu tawajjuh ila allahi taala waaye tamit daal di def muraqaba ba yenn yi nga xam ne sax yu dagan la te mu bokk ci subahaat yi wala bokk yu dagan la yoo xam ne mu bokk ci mbir yu xeebu ya yow da nga koy moytu pour bañ a dugg ci li nga xam ne moom mooy lëtt yow mi nga xam ne yaay faqiwu bi yaay jaamukatu yàlla bi wala boo yaay nit simple ki yow lan ngay sàmmoonteeg dangay wax ne ah man kat damay sàmmoonteeg yàlla suñu borom pour bañ a dugg ci li nga xam ne mooy subahaat yi mooy lënt-lënt yi ndax yonent bi moo wax nañu moytu mu lënt-lënt yi waaye ki nga xam ne moom mooy jaamukatu ya mooy mutasawif bi mooy dund soufisme kooku noonu day bàyyi sax même li nga xam ne yàlla suñu borom daganal na ko ngir bañ a dugg ci lënt-lënt yi lënt-lënt yooyu yóbbu ko ci lu araam kon kii nii da koy dund dëgg-dëgg kii nii da koy dund dëgg-dëgg te suuf nag te baat tasawuf mu ngi mel ni ñu balalee naxwu waaye tamit balal ay xam-xam yu bëree bëri ci biir li nga xam ne moom mooy alquranul karim ay xam-xam yu bëri balla nañu mais ñu ngi ko balalee ci biir alquranul karim te xam-xam yooyu balla ñu balalee ko ci biir alquranul karim amul benn xam-xam boo xam ne yàlla suñu borom tudd na ko ci biir alquranul karim ndax soo xoolee yàlla suñu borom tuddul ilmu naxwi mooy grammaire tuddul sarfu tuddul usul tuddul bayaan tuddul badi' tuddul dara te pourtant lépp mu ngi ci biir alquran la ñu ko fekk balal ko fa pour mu ñëw mën ko def benn at kon ala kulli xaalin ci gàttal alquranul karim ju ñuy dund moom mooy tasawuf ndax li mu mentionné ci lu baax lépp moom lay ñi di dund tasawuf piir ba di jéem a jëfandikoo mais waxuma nag tasawuf bi nga xam ne te masuuf lay niroo mooy ñi nga xam ne dañuy sofiya te fekk bokkuñu ci mooy caaxaan yi ci dugg mais tasawuf moom alquran bu leer nañ la boo xam ne li muy digle lii alquran di digle loolu la ñuy jëfee. benn bis.